waaw macha allah ba léegi ak Talibé TV ñu daje fekk sunu sang Sëñ Abdou Mbacké Bara Dolly sang bi ñu ngi leen di ziar. yàlla na nga ziar waaw. di leen bàyyi ngeen nuyoon teeg mbokk ñi lay seetaan sur Talibé TV. waaw ñu ngi sant yàlla baax ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi nga xamante ne ñoo ci seetaan muy national ak international di gërëm si Ahmadou Bamba di wax ne jërëjëf Serigne Mountakha jërëjëf Serigne Mountakha tey yaakaar naa ko gis li da nga xam ne islam amati na ndam Serigne Touba amati na ndam tey jàpp naa ne Massalikul Jinaan tey la maanaam nekk na loo xamante ni si àddina kenn mënut a koo fàtteeti tey itam bokk na jumaa yi nga xamante ni moo gën a rëy si àddina moo gën a rafet tamit si àddina kon jàpp naa ndam loolu bu amee ndamul islam lépp la ndamul julli mais surtout que Serigne Mountakha mi nga xamante ni moo fa toogal Serigne Touba kon jàpp naa ni murid yëpp war nañoo maase xam ni Serigne Touba mi nga xamante ni guddeem ñaari guddi Dakar yi tey jii maanaam guddi gi ñetti guddi yi wecc na ko kon maas sant ñëpp gërëm ñëpp fexe ko inshallah ànd ak moom inauguré ko suba di ñaan aussi tamit nii ñu ko defee ñu entretenu ko noonu ba fexe maanaam ba nga xamante ni yéen ndam lu nekk dana mën a amaat fii nii ndax ku gis maanaam avenue bi nga gis si Ahmadou Bamba gis hectares yi nga xamante ni biñ koy créé si Ahmadou Bamba moo taxaw ñu toppatoo ko tam leen lu fi nekkoon kon dur ma dul sant leen yéen tamit ak seen taxawaay seen gërëm baax macha allah noo gis bésu tey bi cérémonie bi ñu tuddee ko Serigne Sidil Mokhtar Mbacké xam nga Serigne Sidil Mokhtar moom man day kenn si man ndax waajur Serigne Sidil Mokhtar sama waajur Serigne Sidil Mokhtar la ko tuddee muy sama baay nekk sama xarit bi may dem Assemblée nationale moo ma ñaanal ma am ndam kon ndam loolu nag bu ñu ko tuddee bis fu ma nekk dinaa ñëw fekk ànd ko moom jërëjëf macha allah jërëjëf Mbacké Sëñ Ada ñu ngi leen di ziar bu baax a baax leen koy delloo di la bàyyi nga nuyoon teeg mbokki internet Talibé TV ana asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokku jullit yi mbokku talibé yëpp ñu ngi leen di nuyu waaw macha allah Sëñ Ada noo gisee Massalik taxawaayam ci biir Dakar xanaa sant yàlla rek ndax mbirum yàlla ndax sëñ Tuubaa bi mu ñëwee lim déclaré lil Moustapha nawaytu may jaddidu sunnatoo xarra wa inni ahmadu li nga xam ni moo taxoon yàlla jël Seydina Muhammad yabal ko si jaam yi mooy yërmande te yërmande mënuñu ko am lu may li tax yàlla bind nu wàcc ñu si kaw suuf mooy ñu jàmm ko kon loolu mission boobu sëñ Tuubaa def ci loo xam ne ba tey jii foo jàkk jooromb mi ngi naan allahu akbar laa ilaha illa muhammad rasulullah xasida yi dolli ñuy tudd yàlla julli Seydina Muhammad loola mooy mission sëñ Tuubaa te mooy mission Seydina Muhammad mooy mission alxuraan kon nag lii mooy jëf joo xam ni mooy li taxoon mu jóg muy yëkkati diine ak taxawal diine ak fexe ba nit ñi fu ñu toll di joxe ndigal suñu borom yi loolu daal mooy sama gis-gis ci liggéey bu rëy bii nga xam ni liggéey lislaam la te lislaam mooy lépp lu baax te àdduna lu fi ay def te diine sant la ko di nga ko rëccu te Sëñ Tuubaa rëccuwul dara lu ma si def su lu baax noo gisee bésu tay bi kin ko duppee Cheikh Sidil waaye Cheikh Sidi Mokhtar taxawaayam ak taxawaay bis bi mooy li Sëñ Tuubaa yàlla fay na ma sama tey ñu ne day gàccal sama démb ñaanu ay sët yoo xam ni tabarkal seen taxawaay mooy ku jaxasoo ak ñoom seen xel dootu jug ci yàlla dootu jug ci yonent bi dootu jug ci lu baax mooy Cheikh Sidi Mokhtar mooy yëngoom ak dalam lépp mooy doon gi mu doon sëñ Baara ba doon ko daa doon sëñ Baara ba doon ko moom Cheikh Sidi Mokhtar tabarkalla yàlla jaraloon ko lépp yonent yàlla Muhammad jaraloon ko lépp sëñ Bamba jaral ko lépp kon nag bis bi bisu diine la te sëñ Tuubaa mooy diine yoon wi mooy l'islam lu ñu fi def rek l'islam santaan ko mooy ak baax nee na ma wax la nga wax réseaux sociaux yi waaw média bi rek laay wax waaw macha allah jërëjëf lii mooy Talibé TV wax naa leen ni incha allah danañ leen jëlal réaction yeneen i kilifa bu neexee yàlla ay ñoo xam ne moo xam nga ne murit moo xam nga ne tijaan loo mën a doon bu neexee yàlla di nga fesal sa yéene fii ci Talibé TV ngir nag Massalik day sagu diine te bu nu fàttali Massalikul Jinaan mooy soobu waaye aljana yi kon lii ndeysaan képp ki nga xam ni aljana nan nga fa dem bu neexee yàlla di nga tax ci liggéey bi kon ndokk yàlla jërëjëf